bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin ndil siwaat nanu sunu tafsiru jusu amayata tey mooy sunu fukkeelu jotaay ak benn nu war a tàmbalee ci suuratul a'la mooy saar wi nga xam ne mi ngi tàmbalee sabbih isma rabbikal a'la muy aw saar woo xam ne nuroo naag lool saar wi nu génn muy suuratul taariq ndax saa Boroom tabaaraka wa taala mi ngi ciy wax ay wax yoo xam ne wax yu nuroo la boo xoolee fii ci sabbih isma rabbikal a'la saa Boroom bi mu tàmbalee rek mi ngi wax alladi xalaqa fa sawwa wallati qaddara fa hada di fàttali ni mu bindee doomu aadama ak ni mu ko bindee te boo demee ci suuratu taariq mi ñu jógee yaa ngi fàttali ko ne mi ngi doon wax naan fal yansuri insaanu mimma xuliqa min maa'in daafiq di fàttali doomu aadama nim ko bindee saa Boroom tabaaraka wa taala saar wi al a'la ci boppam mooy yàlla al a'la mooy ki féete kaw ñépp ak lépp ci saar wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ne ci la santaane bu ñuy julli bu ñu sujjootee ñuy wax subhaana rabbiyal a'la ndax suñ borom da koo digal fii ne ko sabbih isma rabbikal a'la na nga sàbbaal sa boroom mi nga xam ne moo féete kaw lépp boo demee ci suuratul waaqi'a ca njeexal ba sa boroom dafa waxoon fa sabbih bismi rabbikal azim ñu ne moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam santaane bu ñuy julli boo rukkooyee nga naan subhaana rabbiyal azim ndax dana ko na nga sàbbaal sa boroom mi nga xam ne dafa màgg sàbbaal mooy lan mooy lépp loo xam ne day melo woo xam ne melowu ñaaw la woo xam ne suñ boroom da koo sori lool nga soril ko boo ko sorilee sori na ko boo ko sorilu sori na ko saa Boroom tabaaraka wa taala yéefar yi dañ ko tuumaal ay tuuma yu doy waar ci alquran bokk na ci lañ ko tuumaal mooy dafa am ay doom te doom yi sax nag ay jigéen lañu ñu ne malaaka yi doomi yàlla yu jigéen lañu astafal banaatu ala al banin suñ Boroom tabaaraka wa taala amul doom nee na doom lu ko sori la boo demee ci suuratu Maryama ca jeexal ba nee na waxaalu taxadallahu walada waaw yéefar yi day nee na yàlla dafa am doom waaw nee na sax baat boobu baat bu diis la xanaa yéen doomu aadama yéen a ko mën a attan rek waaye baat boobu bi ko asamaan déggee tuuti mu toj waaw waaw ndeysaan nee na suuf si tamit montagne yi ci nekk bi ñu déggee ñuy tuumaal yàlla naan yàlla dafa am doom loolu dañoo naroon a fet bu dutoon ak kàttanu suñ borom ak coobareem ndeysaan waaw suuf si dafa naroon a xar montagne yi daanu biñ déggee ñu naan an daaw lirrahmani walada di tuumaal yàlla doom bu demee ci alxuraan da ngay gis ay barab yoo xam ne yéefar yi ñàkk a xam dayab suñ borom tabaaraka wa taala bokk na ca la ñu wax mooy suñ borom dafa nekk ko ñàkk koo xam ne amut laqad samia allahu qawla alladina qaalu inna allaha faqir wa nahnu agniya nun am nañu waaye yàlla amuñ nga baat yu ñaaw yooyu danga ci fekk yadullahi maglula ñu ne yàlla dafa nay danga ci fekk yu bare yu ñuy tuumaal suñ borom tabaaraka wa taala ndeysaan moo tax benn waykat nee na woon qad qiila fi llahi aqwalun mudabbajatun tutla isa ruttila alquranu tartila nee na yow mi nga xam ne dañ lay wax ay baat ngay xataraayu naan lu tax mu may wax nangam waaw daf maa tuumaal dafa yàq sama der lii nangam mën la waaw fàttalikul suñ borom ci biir alquran wax nañ ko ci ay wax yu ñaaw te teewul suñ borom kat dafa wax jooju da koo indi ci alquran nit ñi di ko jàng waaw nit bu ko def da koy nëbb nga xam ne kenn du xam ne am na ko mas a wax yàlla wax ju ñaaw ji waaye teewul da ko bàyyi ci téere bi kon nag buñ la waxee yenn baat yi bul xataraayu naan ku toll man ñu may wax lii nangam waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu wax nañ ko nit ñu baax ni lu ne wax nañ leen ko waxalaa kullin saa Boroom tabaaraka wa taala nee na bismillahi rahmaani rahim sabbih na nga soril lépp lu yellut ci sa boroom isma rabbika
sa borom isma gi duñ ko faral di firi dañ naan sabbih na nga sellal isma rabbika sa borom man al a'la mi nga xam ne moo féete kaw lépp sa borom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo féete kaw lépp na nga ko sellal na nga soril wépp melo woo xam ne melo wàññite la na nga ko soril ndax daf koo sori boo ko defee da nga ciy jële rek ndam kon nag subhana rabbiyal a'la sa borom moom mooy kan ba yeyoo ñu sellal ko ñu màggal ko mu ne alladi mooy ki nga xam ne xalaqa dafa bind la mu bind fa sawwaa mu yamale ko mu mel nam jaadoo mu mel ko walladi mooy buur bi nga xam ne qaddara moo dogal lu ko soob fa hadaa mu orienté mu gindi la mu dogal mu jëm ci ca lam ko dogal mu jëm ca loola walladi mooy buur bi nga xam ne axraja moo saxal al maraa mboolem luy sax ci biir suuf xeetu gàncax yeeg ñax yeeg lépp waaye fa jaalahu mu def ko ginnaaw ba mu nëtëxee mu def ko xusaan mu nekk am mboob wala mu nekk am ngooñ muy am puurit rek mooy li nga xam ne baaxut wala boog bu demee ba yàqu xusaan am mboob axwaa boo xam dafa ñuul kukk suñ borom tabaaraka wa taala moo bind lépp lu mu bind moo tax bi mu ne xalaqa sax andiwut lim bind ndax lim bind moom maalum lu ñu xam la lépp lu mu bind rek daf ko bind ba noppi yamale ko ci anam goo xam ne noonu rek la baaxee ba demee ca bu ñu xoolee doomu aadama ni mu ko bindee ñaari loxo yi daal di tolloo bu ko neexoon mu gën a guddal benn bi bët yi fa mu ko dugal xoola bu fekkoon ne bët dafa nekk ci ginnaaw benn bët bi ne fee benn bët bi ne fee bu fekkoon ne ñaari tànk yi dañu ëppante kon nu muy doxee bu fekkoon ne defalu ko cër yi ni muy lemoo waaye gis nga biir bi sa faar yi ni ko suñ borom dëngale foofu dëng moo fa baax bu fekkoon faar yi dafa jub kon faar yi mën naa am sax dina bëtt yàpp yaram bi génn waaw bagage ci biir bi bu la neexee ngay sëgg ka siggeeg lu ne di ko def te sa butit yeeg yooyu du ñu wadd ndax am na suñ borom fa sawwaa sawwaa mooy len lu ci nekk nam baaxee noonu la ko defee saa borom subhanahu wa taala mooy dogal lu ko soob te it nam ko dogalee noonee rek la mën a demee fa hadaa moo xam min xayrin aw sharrin noonee rek kullun muyassarun limaa xuliqa lahu leen lu ci nekk la tax suñ borom bind ko ak rëdd wam rëdd ne fii lay jaar foofa rek lay jaar saa borom subhanahu wa taala moomu ku mata sellal la ndax mboolem loo gis muy sax ci kaw suuf te adduna si liy sax ci kaw suuf nga xam ne ci suuf lay jógee daanaka boo ko bëggoon a génn ci adduna bi day jeex adduna bi day jeex kon lépp luy sax ci kaw suuf moo koy génne loole di sax nag am na loo xam ne mataan lakum wa li an'amikum am na ci loo xam ne yéen doomu aadama yéen a koy jëfandikoo am na ci loo xam ne nag bayima yi mooy xeetu ñax meeg yu ci aju bayima yi ñoo koy jëfandikoo nee na ñax moomu buy doo ko sax da ngay gis ne day vert ba noppi tooy xepp waaye nag bu demee ba nawet bi jeex nga gis mu tàmbali di wow ba mu yàgg daanaka mujj ñuul kukk daal di yàquwaat loolu mooy lan mooy yow doomu aadama bi gis nga ni nga nekkee xale sa yaram bi nooy lool nekk yaram boo xam ne daanaka lu ne mën nga ko boo ko tàggatee yaram bi gis nga ni muy nooyee waaye waman nu ammiruhu nu nakkisuhu wala bokk nankusuhu ñaar yëpp baax na képp ku dund rek suñ borom dalay ŋacc wala boog jamono dafa lay ŋacc ni yàlla binde nga dem ba wow kongo gis nga kon dalaa bëgg a wax ne rek gis nga ñax moomu nga xam ne ba nga romb ci àll bi mi ngi naat lool nga rombaat fi ci jamono yi noor bi nga gis mu wow garab yi amuñu xob yadaa am doom amuñu doom doomu aadama foofu rek lay mujj waaw ka an lam tax na bil ams day mel ne rek du woon moom démb ndeysaan ba muy juddu nekk waxambaane waaye ay bés buñ ko tegee ci jaag bi nga xool ko ndeysaan mu soppi ko lool waaye loolu wuute naag loolu buñ ko dencee ca bàmmeel ba mu dem ba da ngay gas bàmmeel ba ndeysaan fekk fa ay yax nga ne ka an lam tax na bil ams kii de xanaa du woon xale bu góor boobee wala xale bu jigéen boobee jekkoon lool ndeysaan kon misaalum ñax moom mooy noonu rek dem ba màggat ndeysaan say tiflit yi nekk si gimiñ gi doo ko mën a téye fu mu toll day génn bu ñu joxee lekk doo ci man dara bu dee góor nga jigéen ñi doo ci mënati dara bu dee jigéen nga kenn du la gestooti mu mel ne rek meer bu màggat bi am juróom-ñaari fukki at juróom-ñetti fukki at day mel ne rek nekkutoon xale bu jigéen boobee amul ñaari fukki at ya te wax dëgg ku ko gis rek ndeysaan xemmem ko ndeysaan kon fa jaalahu xusaan ginnaaw ba ñax ma wertee fa jaalahu mu def ko xusaan mu nekk am mboob mu nekk am ñax mu nekk am mbuubit moo xam ne axwaa ma nga yàqu bu ñuul kukk
suñ borom di wax xéewal yi nga xam ne defal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jibril masaan di jàng alquran yonent bi xir gim xir ngir bañ a fàtte da cee topp di jàng suñ borom nag ne ko laa tuharrik bihi lisaanaka li taajala bi jërut nga di ci topp man dinaa la ko jàngal ba doo ko fàtteeti moo tax ma nag sa nuqri uka dana nu la jàngal alquran ji falaa tansa ba doo ko fàtteeti illaa ma sha allah lu dut loo xam ne dafa soob yàlla nga war koo fàtte te nee ñu mooy yi nga xam ne dañ koo mansuuxal dañ koo retiré innahu naka yàlla moomu yaalamu xam na aljahra lu fés wa maa yaxfa ak lu nëbb sa borom tabaraka wa taala alimun bi zaati sudur li nëbb ak li feeñ mooyam ci moom ku dul yàlla nag wax dëgg yàlla la lay ump day bari lool wanu yassiruka danañu la yombalal danañu la jàppandalal lil yusra ñeel sharia bi waaw sharia bi muy lii yàlla yónni la mission bi jëmmi islam danañ ko def mu jàppandi loolu danañ la ci dimbali ba noppi danañ ko def mu nekk diina joo xam ne wa maa jaala aleykum fi diini min xaraj diina ju jàppandi la sharia bu yomb sharia as-sahla mu nekk sharia bu yomb yomb ga mooy laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha yàlla li mu santaane lépp day fekk doomu aadama man ko lool waaye tey bu ñu santoon lu mënut te it kenn du wax ne su boobaa daa tooñ dana xaw a jafe boo ñëwee ci julli gis nga ni mu ko simple nga xam ne genn julli ga ci suba nga koy def jamono joo xam ne daanaka doo soxla liggéey benn ba jamono tisbaar day fekk daanaka nga liggéey ba war a dallu tuut ndax naaj wi tàng na de njaay ma client yi duñ bareeti ba ci des gis nga ca jamonoy takkusaan jot bu ci nekk daanaka bu bareen ba bari fukki minute wala juróom-ñaari minute wala juróom minute ba yee ca des daanaka ca guddi ga la boo ñëwee ca asaka gis nga ni mu ko jàppandale boo amoon ab million mun la juróomi junni rek moo ca war te nee ñu xëy du njëkk yi ñoom seen asaka dañ daa dajale seen alal yëpp xaaj ko ñeenti xaaj rek ñu joxe benn ba xam nga loolu lu metti la tey dañ ko daa teg ci benn montagne saa war a ñëw lakk ko nga xam ne kenn du ko jariñoo xam nga loolu gis nga seen julli ya yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yàlla joxee julli juróom fukki julli la ko yonent yàlla Muusaa waxoon ak ni ñu ko yàlla oyofale kon sariya yonent bi lépp dafa jàppandi waaw nit saa yoo nit amee ngant yàlla lu muy santaane rek ña ko man mu dee ci koor gi mu dee ci julli gi bu dee ci nàngam ko am ngant ku def bàkkaar sax ñu ubbil la buntub tuub kon wanu yassiruka lil yusra mission bi ñu la yónnee danañ ko yombal danañ ko def mu nekk lu yomb ba danañ la ci dimbale nag waaw danañ la ci dimbale gis nga inna kafaynaaka al mustahzi'in ña ko ñëwoon di ko yàqal sax suñ borom ñëpp la éliminé fa dhakkir na ngay waaraate in nafaati dhikra bu fekkee waaraate ga dana jariñ sa yadhakkaru dana waaru man yaxsha ka ragal yàlla wa yatajannabuha waaye dana sori waaraate ga nag al ashqa ki nga xam ne moom dafa texee di alladi ki nga xam ne yasla dana dugg dana jaaru an naara al kubra sawarawu mag wa muy sawaraw yowmul xiyaam bu fa duggee ndax day dee mu jeex mu ne déedéet summa laa yamutu topp du deede fiihaa ci ajjana ja ndax bu dee day noppalu wala yaxyaa tey du dund gu ko neex waaye dund goo xam ne dund gu baax ndax dund goo xam ne foo toll mbugal maa ngi ñëw sa kaw loolu du ak dund waaraatekat bi ki nga xam ne daa war a wax daa war a jàngale na wax rek na wax boo waxee da nga gis ne am na koo xam ne dana ci mën a jariñoo ba man caa texee am na ci koo xam ne nag moom du ca jariñoo ba loolu mooy sabab ak texee dem te ñooñu rek la yonent bi muy waaree am na ñoo xam ne ay mbokkam lañu ñenn ñi nekk ay baayam ñu ko jege woon lool waaye gis nga dégguñu waaraate ka jëfewuñ ko ba dañoo faatu ci kéefar am ñoo xam ne ñu ko jege woon ak ñu ko sori ñoom ñëw nañu ñu jóge ci ay barab yu sori ñu wuy su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba suñ boroom tabaraka wa taala seede leen ne radiyallahu anhu wa radu anhu gërëm nañ yàlla gërëm leen te yàlla mi ngi leen di dikk àjjana kon waaraatekat bi day waare rek waaye yàlla xam ka cee jub su ma laa yamutu fiha wala yaxya ndax sawara bu fekkoon dañ caa sànni nit mu daal di dee fa saasa kon day daal di jeex waaw waaye nag du fa dund kiimaan la laa yuqda alayhim fa yamutu ñoom duñ fa dee de ndax kon dañu noppalu yàlla na ci yàlla musal saa boroom jeexale aay ji ne xadd aflaxa texe na de man tazakka ka sellal bakkanam ci ngëm yàlla ka laabal bakkanam walis ay bàkkaar wa zakara asma rabbihi mu tudd boroomam fa sallaata mu julli juróomi kon alladi yasla naar al kubra summa laa yamuutu fiiha wala yaxya qad aflaxa man tazakka qad aflaxa texe na man tazakka ki nga xam dafa laabal xolam laabal bakkanam lim koy laabal mooy ngëm yàlla ak wéetal ko ndeysaan wa zakara asma rabbihi mu tudd turu borom fa salla te mu julli juróom
am na nag ñu koy firee xad aflaha man tazakka ki joxe zakatul fitri mu asakay muurum koor wa zakara sma rabbihi mu tudd yàlla fa salla te mu julli ki iid xam nga bu dee tëbaskeeg yooyu dañ ci soxla ay sàbbal booy génn sa kër bal li am kay mooy tusiruuna da ngeen a gënal yéen yëfari màkka yi alxayaata dunya dund gu jege gi mooy adduna tax mu leen wal axiratu alaxira xayrun moo gën waa bu xaata mooy liy des nag waaw la mu waxoon ci adhabtum tayyibatukum gam waxoon fi xayaatikum dunya yéen da ngeen a jël adduna rek def ko muy kër tax mu leen nag wal axiratu xayrun wa abqa war ngeen a bàyyi xel ne alaxira moom foofa bu dee xéewal la amul fu muy yem bu dee mbugal la tamit amul fu muy yem kon bal tusiruuna al xayaata dunya yéefari da ngeen a gënal dundug adduna gi te wal axiratu alaxira xayrun wa abqa inna haasa naka lii ma wax ci saar wi lépp waaw ni yàlla binde yamale lam bind ak ni nga xam ne dekk dana ci feeñ ni muy feeñe ci ñax mi ak yéefari nga xam ne bu yàlla saa borom waaraatee ci kàddu yonente bi sallallahu alayhi wasallam duñ ca gëme waaye ko yàlla namme la tawfiix yaa ciy gëme loolu lépp la fi suxufil ula ma nga nekk ca téere yu njëkk ya te nag téere yooyu bokk nañ suxufi ibrahima wa muusa téere ba yàlla joxoon yonente yàlla ibrahim te mooy fukki téere wa muusa ak téere ba yàlla saa borom joxoon muusa am na ñu ne déedéet lu mujj lii rek moom wax ji mooy ñi nga xam ne dañuy laabal seen bopp nga xam ne dañuy gënal àllaaxira ci àdduna wax jooji ak ñi nga xam ne ñoom dañuy gënal dañuy jiital àdduna dañuy jaay seen àdduna ci àllaaxira nee na ñooñu wax loolu suñ borom di wax bal tusiruuna alxayaata dunya wal axiratu xayrun wa abqa concentré gi ñu war a concentré ci àllaaxira yóbbaale àdduna ñu jël ci suñu yóbbal waaye bañ koo def muy kër la fi suxufil ula loolu yàlla nettaloo na ko ci téere yu njëkk ya rawatina ñaari téere yooyu mooy téere yam joxoon Ibrahim muy fukk ak téere bi nga xam da ko joxoon yanantu yàlla Muusa alayhi salaam kon day mel ne suuratul A'la mi ngi noonu muy saar woo xam ne gis nga wàllu tawxiid da cee feeñ wàllu suñ borom feeñal ci kàttanam ak man-manam waaye xéewalu yonantu bi yi ko yàlla defal ci jàngal ko alxuraan te du ko fàtte waaye jàppandal ko diine islam ji muy nekk diine joo xam ne diine ju jàppandi la ju digg doomu la luñ fi santaane rek manees na ko waaye xamal ko ne ko na ngay waare de waaye boo waaree tamit ki nar a jariñu rek mooy koo xam ne ragal na suñu boroom ka ca des moom day sori waaraate ba ak di ko daw te loolu dana ko yóbbee mu dugg sawara wala ayaasu billah te bu fa duggee du mën a gaaw dee te dund ga moom baaxut wax yéefari màkka yi ne bokk na ci seen jikko mooy gënal adduna ci àllaaxira loolu liñ ciy dégg rek mooy kon ñun dañ ko war a wattandiku Sëñ Tuubaa nee na ca Masaalik booy jàng alxuraan daal lépp loo gis suñ borom am ku ko def suñ borom di wax naan kooku dañ koo mbugal wala di ko tëkku naan yow ma xëy am lu bon la nar a am moytul loola koo gis suñ borom di ko tàgg naan moom ku baax la woon nangam gaawal xool lam doon def nga jéem caa góorgóorlu wallahu taala aalam